asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV mbokki jullit yi mbokki réew mi tey maa ngi fii toog tabaarakallahu ci kër soxna Astou Seye Mbaye tabaarakallahu ci kër doomam ji soxna Aminta Diop bu Amadou Mbaye Diop surtout góor gi Babacar Diop Njaxeer tabaarakallahu di nit koo xamante ni ku bëgg Seydil Hadji Malick la ak njabootam tabaarakallahu Aminta Diop Mouhamed Mbaye bërki dem dama koy tooñ ni ko yow daal léegi li nga bëgg mooy loolu liggéey ba dajale ko rek bu gàmmu jotee nga indi ko ci mu ni ma li ma dese ci sama àddina lu ma liggéey te bu gàmmu jotee ma xëpp ko ci yàlla xam na ko billaahi waaye nag sëtu Mame Ndokh ak sëtu Babacar Diop Njaxeer war nañoo mën a bëgg Seydil Hadji Malick Sy tabarakallahu tey nag ñu toog fii ci Tivaouane war a waxtaane kan Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général de Tidiane sëtu Cheikh Seydil Hadji Malick boobu doomi Seydil Hadji Mansour bal xaw mi tabarakallahu la xalif général de Tidiane mi nga xamante ni njàmbaaram jumaay maam Cheikh Seydil Hadji Malick ji wane na ko bu ñu toogee nag Mouhamad Mbaye Mansour dàkkantele ko Seydi Mouhamadou Mansour borom ñaari kaala yi jaadu na ñu waxtaan ak moom ci Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidianes Serigne Mouhamad Mbaye maa ngi lay ziar bu baax di la bàyyi rek nga tabbi directement ci ki nga xamante ni mooy la xalif général des Tidianes. alhamdulilahi rabbil alamin summa salaatu wasalaamu ala rasulillah alhaaji Mbégi Jóob Mame Ndokh TV ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel ci weeru gàmmu gi di nuyu Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidianes ndokkeel ko ci gàmmu gi ndokkeel googu la ñuy jox mbooleem raqam yépp waaye mbooleem njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick Mbégi nga wax lu am solo ci soxna su tedd si nga xam ni mooy borom saal bii ñu toog li muy def loolu yàlla moo ko santaane yàlla moo waxoon malaayikaam yi ana attiru baxiru xayral buxuuri wa afrisu sajaadaati takriman alal xusami Mbégi boo duggee ci saal fekk saal bi ñu defaraat ko ba mu rafet pour màggale ko juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nee na yey na buñ ko defee saalu or sax yey na moo ci gën a yey nañ ko def sax jamaa bu amee ndax yàlla dafa waxoon malaaka yi ni leen anaatiru baxiru damaa bëgg ngeen jël parfum yi gën a neex donte fi ngeen nekk yépp xet gu neex rek a fay xeeñ waaye jël leen parfum yi gën a neex ngeen def ko jël leen cuuraay yi gën a neex su ni woon xayral bu xuuri kese mu doy waaye xayral bu xuuri la wax ngën ji cuuraay moo yi gën a neex kon na saal yi gën a rafet nañ ko defaraat nañu jël jënd meuble yu bees lan moo ko waral ñu ni dañ koy màggali juddug sallallahu alayhi wa sallam baxiru xayral bu xuuri bu leen ceem waaye waa afrisu sajaadaati napp yi gën a rafet nañ ko jënd nañu jënd tapis yi gën a rafet Mbégi soo ñëwee ci gàmmu fekk kër ñu lal fa napp yoo xam ni tissu yi gën a cher la ki ko def yàqul soo fekkee ñu teg fa ay kuddu or ki ko def yàqul xam nga lu tax defoo ko ngir da nga koo def takriman alal xusami ngir màggale ko aji bari ji yiw ji te mooy sallallahu alayhi wa sallam Mbégi yonent bi juddoom gi moo gën mboolem judd yi démb sëñ Lamine Ñang imam wax na waxtaan wu am solo ci jumaa ji nee na laylatul qadri ni mu toll ba yàlla ni xayrun min alfi shahrin ndekete laylatul qadri moom dafa am laylatul qadri dafa am laylatul qadri laylatul qadri li muy màgg ndekete laylatu mawlidin nabi mooy laylatul qadri moom xam nga ñun ñooy màggal laylatul qadri ndax xayrun min alfi shahrin ndekete laylatul qadri moom laylatul mawlid lay màggal moom ndax yëg ni moo gën guddi yépp kon guddi googu lu ci waay def xeeb ko ñu ndokkeel Serigne Babacar Sy Mansour Mbégi tey ku ñëw Tivaouane xam ni Serigne Babacar Sy Mansour mu ngi liggéeyal maam Cheikh Seydil Hadji Malick Mbégi dinaa dégg nga koy wax jumaa ji wa anal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada li ñu Cheikh Seydil Hadji Malick defal li ci njëkk mooy bu yëmal xaamee ñun kenn duñu réglé xamoo lool bu ñu dekkee kenn duñu réglé xam nga kenn duñu réglé Mbégi nit ki ñuy laaj 12 ki ñu jox 12 épreuves 12 ni la 12 yi dañ la ciy laaj 100 points ci 12 yi ñu ñëw xool benn épreuve kese la ñu xool gis nga am ci 1000 points ndax nañu xool yeneen yi kenn du ko xool guddi gàmmu Mbégi la cay nekk ci ay tiyaaba kenn xamul nu mu toll moo tax maam Maodo ni ala azimu laylal wiladati xisbatan jooju boo ko doon firi ci yiw kenn xamul nu mu toll fees na asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar te li koy maye mooy màggal juddu rasulullah nga amee ci yiw boo xam ni kenn du xam nu mu toll yiw boobu nag ni mu toll yàlla maam Maodo defal ñu loolu muy beneen bi ci des Mbégi mooy jumaa ji xanaa xamoo ni boo jëlee sa dërëm def ko ci néegu yàlla ñu tàbbal ko ci liggéey bi yàlla da lay fay ko tabax jumaa waa ñi def ay junni nag waa ñi def ay millions nag ñi nga xam ni Mbégi def nañ ci milliards nag
Serigne Babacar Sy Mansour bi mu wootee jumaa ji fexe ba taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick ak julliti kenn ku ne tàbbal ci loxoom dafa bëgg bu yómari xiyaamee kenn ku ne yàlla fay la yoolu ko tabax jumaa. dama bëgg bala ñu àgg ñu ànd man ak yow waxandoo Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour yàlla na fi yàgg te wér te ku ko wax wala nga commentaire ko yàlla nga fi yàgg te wér. Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour yàlla na fi yàgg te wér. Mbeng moom nga xam ne nag mooy doomu Cheikh El Hadji Mansour di doomu Cheikh Seydil Hadji Malick Cheikh El Hadji Mansour Cheikh Seydil Hadji Malick moo ko jur waajuram mu jigéen ñu ngi koy wax soxna Aminta Seck soxna Aminta Seck waajuram ki ko jur mooy góor gi du Seck bu yel Muxdaat góor googu daf bari woon xam-xam bari woon may waaye tabe woon lool. bu yel Muxdaat te dégg naa ñu ne intellectuel la woon. bu ci wàllu arab ak ci wàllu tubaab yëpp. ñaar yëpp ba ni mu nekkee woon intellectuel noonu la nekkee woon nitu yàlla dafa xëy bis di dem jàkka ja di julli ji suba. tijji buntu néegam am ku mu kajj ci buntu néeg bi mu ni ko looy def fii mu ni ko dama fi ñëw démb ci guddi laaj ci ñun ma tëj nga te dama amoon soxla bëgg nga fajal ma ko bis boobu la wax ne nañ ko dajjil buntu néegam def fa rido ku ko soxlaati boo ñëwee ci buntu boo waxee waxtu wax mu dégg la soo waxee soxla mu fajal la ko ndax kenn warta am soxla ñaan ko dafa tëj kookoy góor gi du Seck bu yel mox daal bari woon may mënoon a way sa maam Cheikh Seydi Hadji Malick jóge na fii Tiwaawan dem Ndar am ñaari téere yu mu soxla ba war ko jàngale Ndar egg ba Ndar laaj ñu ni ko téere yi si dañ ko fàtte Tiwaawan kenn indaale wu ko maam Maodo daal ni téere yi kenn rek laa yaakaar ne moo ko am mooy du Seck bu yel mox daal di bind ñaari way yónnee ci moom inni bu'istu ilayka al yawma mustaidan thaanil mayaasiri aw sharxil maqaamaati loolu mooy la mu ni maa ngi yeble ci sama mbokk dafa wax ni yaa xayra man am ma juudan ahla xaajaati wa xayra raaqin ila aalil maqaamaati mooy bayit bu njëkk bi xam nga lu mu ko wax yaa xayra man am ma juudan maa ngi yónnee sa ndaw ci ki nga xam ni képp ku ñuy jublu ngir mu may la kii ma yónnee ndaw ci moom moo gën a tabe kooku kon dafa tabe moo ko wax mam du Seck bu yel mox daal yaa xayra man am ma juudan ahla xaajaati mu ni wax xayra raaqin ila alil maqaamaati ku yéeg jëm ca maqaama ya mu ni kii may yeble ndaw moo la gën a yéeg kon du Seck nitu yàlla piir la woon mu ni ko nag inni bu'istu ilayka al yawma mustaidan saanil mayaasiri aw sharxil maqaamaati maa ngi ñëw di àbb ñaar benn bi mooy téere bu ñuy wax saanil mayaasir laay àbb ak sharxil maqaamaati ñaari téere yooyu laa soxla maam du Seck daal di jël ñaari téere daal ni haadil mayaasiri za sharxil maqaamaati bii mooy mayaasir bii mooy sharxil maqaamaati mu ni ñaar yëpp dajale naa ko waaye def naa ko hadiya Cheikh Seydil Hadji Malick du ma ko abal hadiyal naa ko kooku moo jur soxna Aminta Seck mu jur Serigne Babacar Sy Mansour kon maamam ak Cheikh Seydi Hadji Malick yàgg nañu waaye moom Serigne Babacar Sy Mansour mbeng lenn rek la def kenn ku ne li nga gën a bëgg ci sa bopp li nit gën a bëgg mooy jëmmam mbeng nit bëggul xaalis am na ñoo xam ne bëgguñu xaalis am na ñoo xam ne bëgguñu daraja am na ñoo xam ne bëgguñu oto waaye nit koo gis jëmmam la gën a bëgg Serigne Babacar Sy Mansour jëmmam la jël jox maamam Cheikh Seydi Hadji Malick Serigne Abdou Aziz Al Amin magam ju baax ja moo ni woon lu mën a xew Serigne Babacar Sy Mansour lu mu song dana ko daan ndax dafa bëgg Seydi Hadji Malick mbëggeel googu nag lay doxal di ko doxal mbeng ba jumaay maamam ji mu sacrifier boppam jël boppam jël alalam jël ku mu am ni leen kaay la ñu ànd eggale jumaay Cheikh Seydi Hadji Malick mbeng ba yàlla defal ko ci sutura gii mu ko defal moo tax Serigne Lamine si doomam bu soxna Ayda si da baax Serigne Lamine nee na wa maa raaytu fatan yashimuhu abadan wala yusaawa bi faxrin kaana aw chiyami wa gaadarat shiblahu laysal arini hudan yurwil yàlla wa yashfi kulla zi saqami sëñ Lamine si moo ni wa maa raaytu fatan yashimuhu abadan nee na bët gisawul tegul ci cam soo xam ni ëpp na may wala mu ëpp garaat Cheikh Hadji Mansour yashimu abadan ci jikko mu ni kenn gënu ko jikko wala yu saawaa bi faxrin kaana aw chemi nee na kenn mënta tollaleeg Alaaji Mansour ci puukarewu kenn mënta tollaleeg moom ci jikko mu ni waaye bi muy dem yóbbaalewul ñaar yooyu jikko ji yóbbaalewu ko ci puukare ba yóbbaalewu ko ñu ne ko nu mu ko def mu ni wax xaadada da koo bàyyil shiblahu as ndoomam si nga xam ne doomu gaynde la woon waaye tey mu ni Serigne Babacar Sy Mansour moomu doon as ndoomam mu ni mujj na nekk laysal arini nekk na gaynde gott bi tey mbooleem gaynde yi boo leen taxawloo ni leen kuy seen gaynde ñu la Serigne Babacar Sy Mansour laysal arini hudan mu ni gaynde la ci lan ndax gaynde guy fàddale mu ni déedéet ndax gaynde la guy reye mu ni déedéet gaynde la goo xam ni hudan ci njub mbeng xoolal ni Serigne Babacar Sy Mansour noppee luñ teggee woon baayam taw dal jalaarati sabran qalbukum salima yaa mujibal qawmi soodin wal bayaa diini moo tax lépp luy bur bu demee ci kawam du ko yëg ndax moom dafa judd ci muñu baayam nga ci la toog
moo tax amul lu ko nit di wax mu koy déranger tawdal jalaalati sabran qalbukum salima yaa mujibal qawmi suudin wal bayaadinin lenn rek la taxaw ci la woo ñëpp ñu topp ko ci mooy njub te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yaa ayyuhan naas innama ana rahmatun muhdaat man yërmande laa pour yéen waaye kado laa pour yéen képp ku ma topp da nga jub sëñ Babacar Sy Mansour hudan ci njub waaye yurwil iyaala mooy nandal njaboot gi yëpp bàyyiwul kenn wa yashfi kulla zi saqami ñi bañ ñi du ñu ñëw mu defar seen xol ba seen xol baax mu doog leen a indi nandal leen mbeng kooku mooy Serigne Babacar Sy Mansour tey yàlla dogal na doomam ju ñuy wax Serigne Mouhamadul Amin Sy moo ko firi koroog ci buddi bi moo ko wax baayam Serigne Babacar Sy Mansour yurwil iyaala wa yashfi kulla zi saqami Lamine man kay mooy baykat bi. Lamine mooy kii nekk fii ci kër Mbay Mati yor tool bi di bay mais nga bàyyil xel ni Lamine mooy doomu soxna Ayda Si Dabaax borom tàkkusaanu bërki démb gi tàkkusaanu Cheikh. kooku doomu soxna Ayda Si. doomu soxna Ayda Si la soxna Ayda Si moo meññi Serigne Lamine Si moom pour rek nga xam ni kër Cheikh Seydou Hadj Mbeng li fi newoon ci xam-xam du fa jóg xool sëñ Lamine boo demee tey da nga koy fekk mu topp baayam Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz téye loxo bi. waaye bu duggee ci biir boo ko joxee xalima léegi mu taalif way ci lu mu bëgg a way mbeng lii mooy ndonol Cheikh Seydil Hadji Malick ndono laa ngoog xam-xam la ndono laa ngoog jikko la waaye ndono laa ngoog jëflante la Serigne Babacar Sy Mansour moomu nag tey yàlla dogal mbeng muy Cheikh Seydil Hadji Malick waaye bi mu doonee Cheikh Seydil Hadji Malick képp kuy njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick gis nga sa bopp ci tëyi nan wa maanawiyan ñi Seydil Hadji Malick jur Seydil Hadji Malick ñaar la jur nag li coow li bari Seydil Hadji Malick ñaari doom rek la am amu ñetti doom de ñaari doom rek la am kenn ki ñenn ñi ci deret la leen jur ñenn ñi ci diine la leen jur ñaari doom yooyu rek la am doomu deret ak doomu diine dafa waxoon ni man Seydul Hadji Malick bu ma kenn moomaleel ñi ma jur ci deret askaneleel ma bàyyi ñi ma jur ci diine mu ni ñoom ñaan ñëpp maa leen bokk jur ñii ci deret la leen jur ñii ci diine la leen jur mu ni ñaari doom yooyu laa am man Cheikh Seydi Hadji Malick sama ñaari doom yooyu nag képp koo xam ne ak foo mën a ne Serigne Babacar Sy Mansour tàllal na la loxoom bi woo na la ci jumaa ji mbeng alhamdulilah ba ñëpp wuyu si nañ ko ñii am ay milliards def nañ ko ci ñi am ay millions def nañ ko ñi am ay junni def nañ ko ci ñi nga xam ni téeméer sax la ñu am yëkkat nañ seen téeméer def ko ci liggéey bi mbeng am na ñoo xam ne jotuñoo am ci yooyu benn waaye seen kurus la ñu am ñaanal nañ ko yàlla pour mu àggale ko kon ñëpp wuyu si nañ ko waaye gàmmu gi mbeng képp kuy njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick ak foo mën a ne na nga wuyu si Serigne Babacar Sy Mansour ci wooteem bi ndax gàmmu maam Cheikh Seydi Hadji Malick moo génnoon taxaw mag ñi taxaw mu yëkkati loxoom ba joxoñ ni fii ma taxaw ba góor saane ñëpp nañ ma fekk si kon képp kuy njaboot Cheikh Seydi Hadji Malick wuy sil Serigne Babacar Sy Mansour ci wooteem bi mooy ñu ànd màggal guddi juddu sallallahu alayhi wa sallam ren xalifa bi jël thème bu doy waar mooy ihyaul mawlid min ajli mujtamain mutamasikin xam nga loolu nañu màggal juddu guddi rasulullahi ci dajale ñëpp ñu ànd bennoo min ajli mujtamain mutamasikin mooy taanii li mu ci namm mooy assayu naxwa binaaul mujtama mooy nañu dox ñun ñëpp jëm ci lu tabax société bi waaye ñu ngi koy tabax nag fi taraabuti ci taqoo ñun ñëpp nekk benn muy waatasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu waaye wal wax danañu bennoo waatasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu mbeng li yàlla bëgg mooy ñëpp nekk benn Serigne Babacar Sy Mansour loolu mooy mission mooy ñëpp nekk benn na l'islam bi yëpp nekk benn mbeng bu kenn toroxal kenn bu kenn xeeb kenn yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax am na nit koo xam ni da daan def naan sàngara fanaan ci soxna jàmbur def lu xaraam boo xëyee ñëw yonent bi recevoir la du yem ci recevoir la waaye dana fexe ba nga tuub dugg ci l'islam bi loolu Serigne Hadji Malick daan def loolu mooy mission Serigne Babacar Sy Mansour looloo war a nekk mission képp ku mu doon kon ñu ngi koy ñaanal yàlla moom xalifa bi yàlla na yàlla may ko wér guddal fanam ba yi mu bëgg def yépp mbeng bi ci njëkk mooy jumaa ji yàlla na ñëpp ànd ak moom ubbi jumaa ji yàlla na ñëpp ànd ak Serigne Babacar Sy Mansour ubbi jumaa ji nga xam ni waxuma ñu ubbi ko rek su ko ubbee yàlla na fa julli ji di fa julli ji ba ñu fàtte ban at la ko ubbi woon moom mu fàtte ban at la ko ubbi woon yàlla na ko yàlla defal ci barke Cheikh Seydi Hadji Malick dama bëgg nga tëjee Serigne Babacar Sy Mansour yàlla fi mbeng ni ñuy waxee yallaahu an najziyan li cheikh sayidina alhaaji Malick bi maa yurdi yallaahu noonu la ñu war a waxee ñun ñëpp Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg téwér te waaye yàlla nañ yàlla fayal Serigne Babacar Sy Mansour ci taxawaay bii mu ñu defal tabarakallah mbokk yi mi ngi noonu foofu la ñuy taxaw tey slogan bi bëgg commentaire yi lenn rek laa leen laaj mooy Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg téwér Serigne Mouhamadul
Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour yàlla na fi yàgg te wér ci barke yonent bi Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV kooku mooy Mouhamad Mbaye Mansour yaakaar na ni tur yi wuy na borom ndax boo déggee ni muy waxee nga xam ne ki muy wax maîtriser ko ñu ngi lay ñaanal yàlla guddal sa fan tamay la wér ci barke yonent bi di ñaanal soxna Aminata Diop bi nga xamante ne fii lañ doon def émission bi yàlla guddal fanam moom it tamay ko wér te yàlla yokk ko bu baax a baax a baax ci lii mu teral la ndeyam soxna Astou Seye Mbaye kër gi mu tabax tudde ko sunu yaay Astou Seye Mbaye ñu nag moom ñoo bokk nday ak baay muy suñu mag sa suñu rëkk te duñu rëkk di ñu jàppale bu baax a baax di ko defal suñu frère yëpp ak suñu sœur yëpp di ko ñaanal yàlla yokk yàlla guddal fanam tamay ko wér ci barke yonent bi Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf